يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون buur bi nee na yéen way gëm yi ragal leen yàlla te def yitte ci ragal yàlla ngir yegg ci dëgg-dëgg ragal yàlla bu leen génn àddina mukk dul bokk ngeen ci ñi jébbalu ommatu jëm ci seen borom yàlla nu ci yàlla boole bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dénkaat sunu bopp di dénk ñépp ñuy yeesal ak tuub ñu bare lu ñuy tuub bàkkaar day ëpp naa xeeb ndawul li ñi dem safara ñépp bàkkaar leen fa dugal li histoire jàngale itam dëgg la ci namm yàlla sunu borom génnuk sunu maam aadama moo ko sabab ci aljanna benn boroom xam-xam dafa wax ni comme histoire dafa wax ni laalu maam aadama lu ko yàlla tere ca aljanna mu laal ko mooy sababam ñu génnee ko aljanna indi ko ci àddina nee na yow nga nekk fii ci àddina yow yàlla tere la lu bare yi mu la tere nga def ci lu ëpp fukk ba pare am yaakaar duggaat ci kër googu mu ne yow sa xel dal na de kër goo xam ne ku fa nekk luñ la tere benn boo ca def ñu génne la yow duggagoo nekk ci biti luñ la tere nga def fukkam ba pare nee na sa xel dal yow xamoo ki nga amal affaire mooy subhanahu wa taala yonti yàlla Muusa alayhi salaam dafa wax ne buñ ne ma woon jubalal aljanna nee na ma dox jëm aljanna yàlla wax ma ko de nee na ma dem ba dugal sama tànku ndeyjoor ci biir aljanna nga xam ne un pas ma indi càmmoñ bi dugg ci biir mu ne du tax ma wóolu ne aljanna lay dugg benn tànk bi duggee ba pare de waaw nee na ma waaxu ba jëm aljanna ba dugal tànku ndeyjoor yëkkati càmmoñ dugal rek moo des mu ne loolu li muy néew du tax ma wóolu ne aljanna laa jëm ndax dama dul xam jéego bi ci ginnaaw maanaam tànku càmmoñ bi mooy fekki ndeyjoor ci biir wala ndeyjoor bi mooy fekki càmmoñ ci biir loolu coobare yàlla la su ko neexee nit dem ba dëgmal aljanna wàññi ko waaye safara it noonu boo waaxoo ba dugal sa benn tànku càmmoñ ci safara nee na bu mu tax nga wóolu ne fa nga jëm parce que dogalu sunu borom su ko neexee ndeyjoor bi ci biir fekk si wat càmmoñ bi ci biti moo tax mu ne léegi-léeg nit di jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba digganteem ak aljanna des lu toll nii dira 50 centimètres nee na mu wëlbatiku nekk ci mooy yàlla wala kii kay xam nga ne jub na aljanna nekk ci lu baax nekk ci lu baax nekk ci lu baax ba ñëpp njortu ci yow mbaax nga xëy rek ñu gis ci yow safaanu mbaax lu bokkul ak la nga nekkoon loolu mooy jub nga aljanna dëppaat moo tax sëriñ Abdul Ahad waxoon na alxaaji Basiiru Jaañ grand sëriñ mu ne ko doom yàlla na leen yàlla musal ci cat mu ne ko amiin baay mu ne ko yàlla na leen yàlla musal ci cat mu ne ko amiin mbàkke mu ne ko yàlla na leen yàlla musal ci cat mu ne ko amiin mbàkke neen mu ne ko waaw sëñ Basiir mbaa xam nga luy catam nee na ma jëfandikoo li boroom xam-xam yi di wax ne boroom xam-xam boo toogee ak moom bul nangoo xam dara bul nangoo xam dara bu la laajee loo xamit ne ko ah xaw ma de wala nga ne ko xanaa nga xamal ma ko rek waaw ndax ñaar rek a mën a nekk bu dee xam nga ko bu la ko waxee day gën a wéral sa xam-xam su dee xamoo ko mu dolli la xam-xam dam noonu ko Mbàkke xanaa nga xamal nu ko rek waaye xamuñu ko te kat li ñëpp di njortu ci cat loolu la njort te mooy xëy ami taab ñu ne la cat la xëy am benn jafe ñu ne cat la dàqu ko nag waaye dane ko doom cat day mooy nga ne ci ak mbaax ba ñëpp séen la ca xam ne yaa ngi ci ak mbaax ñëpp séen la ci mbaax gi nga xëy rek wëlbatiku nekk ca safaanu mbaax ga
mu ne kooku cat jàpp na ko wax na dëgg. loolu nag moom cat lu bon a bon a bon la yanuñ ci yàlla musal. tegtalewul loolooy cat te xam ne am na lu mu xam da ko bëggoon a dollil moo tax mu laaj ko waaye tegtalewul ne catu bët dafa am. nit mën nañ ko bëtu mën nañ ko xool cat jam ko mën nañoo wax ci moom cat jam ko cat bu la jamee mën na la feebar loolu yonent moo ko jàngale ne al aynu xaqun cat waxuma feebar mais day rey sax nit day rey cat mën na yàq alal mën na rey nit mën na ko feebar loo mën na ko sonnal loolu yonent jàng la tooke la rek buy nekk ci jëmmi doomu aadama même bu généralu tit dana nekk ci nit ñu bare yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na sax lu bare ci xeetam moo leen di faagaagal moo tax bët jarul ñeme moo tax nee na nit it dana jaamu yàlla dina mooy yàlla nee na nit dina nekk ci ay caaxaan di mooy yàlla di mooy yàlla di mooy yàlla ba digganteem ak safara des lu toll ni dira 50 centimètres mu xëy rek tuub walbatiku baax ba yëm ñëpp kooku dëkkmal na safara ba jub ko mu walbatiku texe aljanna te loolu am na ba tàyyi gis nañu nit ba tàyyi mu ne ci loo xam ne kenn mën la ko wax ñu xëy rek gis ko mu tuubaat baax lool ba yëm nit ñi waaye nit it day nekk ci mbaax ba yàgg rek ñu seen ko naan xanaa kii du diw ak ni mu baaxee woon dañ ci yàlla musal nee na looloo tax nag jàmm bi dafa war a bare lu muy tuub ndax loolu coobare sunu boroom la waaye booy tuub di ko jéggalu dafay tax mu xëccal la boppam sàmmal la boppam ba li nga namm ci sa bopp doo ko am te mooy bañ a sànk sa bopp nee na tuub ginnaaw njéggal gi tuub yàlla baal la nee na dafa bokk ci li mu mën a joxe wa mimma la shakka fihi ya ixwati bi anna tawbata sababun fi nayli mahabbati llahi taala wa huwa subhanahu wa taala yuhibbu tawabin wal awabin wal mustaghfirin nee na maa ngi lay dénk na nga bari looy tuub parce que nee na tuub sabab la pour nga am cofeelu yàlla nee na nit bu baree lu muy tuub yàlla da koy sopp waaw yàlla da koy sopp nee na sunu borom subhanahu wa taala moo ne dama sopp tuubkat yi nee na dama sopp ñuy dellu ci yàlla koo xam ne lu xew rek mu delloo boppam ci yàlla nee na sunu borom nee na dafa sopp jéggalukat yi waaw parce que jéggalu ak tuub du benn jéggalu mooy nga wax yàlla baal ma tuub nag mooy nga buddeeku ca mbir ma waaw loolu rek mooy différence bi tuub mooy da ngay dëpp ci li nga nekkoon jéggalu nag mooy nga wax yàlla maa ngi jéggalu mën nga jéggalu yàlla bàkkaar bi mu baal mën nga dem mooy yàlla tey mën nga njaaloo ngoon jot nga julli ñaari ràkk jéggalu yàlla maa ngi jéggalu bàkkaar bi ma def mën naa am mu jéggal la yàlla rek a xam tuub nag mooy nga ne banaa nga buddeeku ci mbir mi bàyyi ko bil kulliya moo tax tuub moo ëpp doole jéggalu ay ak lu mën a xew yépp baax na nee na bu ñuy wax tuubi tuub gi set moo tax ñuy wax tuub gi set mooy buddeeku te dootoo ci dellu ba mukk nee na na ngeen xam ne sunu borom nee na man sama buntu tuub yi duma ko tëj waaw du tëju de anna baaba tawba ila allahi maftuxun littaibina fa huwa alladi yabsutu yadahu fi lleyli liyatuuba musiu nnahaar wa yubsitu yadahu fi nnahaari liyatuuba musiu lleyl fa abwaabu tawba laa tuxlaqu abadan nee na subhanahu wa taala nee na moom de ay buntu tuubam du ko tëj parce que jaam ñum yor ñëpp ay tooñ mu ne waaye waxtu wu nekk buntu tuub ubbeeku na ci yow bul ne kañ lay tuub bul ne naa xaar ba nangam nee na foo sentir ne mbir maa ngi lii rek nee na dellul nga dem tuubi ci yàlla mu ne buntu yi tijjeeku na te du tëj mu ne sunu borom nee na guddi dana tàllal loxoom misaal la dana tàllal loxoom ñeel jaam ñi ko doon tooñ ci bëccëg naan yendu ngeen maa tooñ nag ba guddi xanaa di ngeen góorgóorlu tuub ma jéggal leen waaw subhanahu wa taala moo baax wala wolof buy wax benn cër du bokk buy wax ay cër yu bare su dee benn bët la danaan rek bët su dee ñaari bët la wala lu ko ëpp mu ne gët
bu dee benn loxo la danaan loxo bu dee ay loxo yu bare wala ñaari loxo danaan samay yoxo donte ñun nag ñun olof yooyu suñu yoon nekku ci ñun ñaari loxo ñaari bët ak lépp lañuy wax looloo tax rek làkk wi di réer ñu ne wolof amul am na de dañ koo jàngiwul rek suñu borom nee na dana tàllal yoxoom bëccëg nee na di teertu ak di yàkkawuli ko ak di xaar ñi ko doon mooy ci guddi gi naan leen ndax du ngeen tuub ma jéggal leen waaw ndax du ngeen tuub ma jéggal leen nee na buntu tuub yu du tëju 24 heures sur 24 loolu subhanahu wa taala rek ko koy def ku dul moom buntam day tëju demal présidence amul guddi amul bëccëg buntu yi day tëju tout le temps du ko nekk fay am accès yow nga am buur bu toll ni sunu borom mu ne la samay buntu du tëju pour yéen 24 heures fu ngeen sentiré na soxla ngeen ko rek acca bismillah waaye malheureusement bu for yombee sa gi jafe loolu la wala wax bu for yombee sa gi jafe fi ñuy demee ba comprendre tout ak bëgg yàlla day dem ba fekk nga màggat ñàkk kattan nga commencé di yëg cofeelu yàlla ak bëgg tuub fekk lu bare mën a toog nga commencé di réccu bi ngay am kattan te nga mënoon a def lu bare malheureusement defoo ko woon heure bii nga toog di ko réccu amoon naa alal amoon naa xam-xam amoon naa kattan mais malheureusement defuma ko woon yooyu tamit ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax bi ci desin mooy ñuy góorgóorlu ci waajur yi baax na de ñu leen di fonk di leen toppatoo waajur way caaxaan de jaamu yàlla farata pur la waaye rafetal ci waajur yi it farata la parce que yàlla moo ko santaane wabil walidayni ihsana loo mën ci njëkk sa diggante ak sa waajur na nga ko def góorgóorlu ci sa kem kàttan ndax dafa bokk ci liy dimbale jaam bi wàllu yàllaam yomb ko am na yooyu boo ko meleeg sa waajur boo yegsee yàlla tëji buntam waaw ridallahi fi ridal walidayn wa suxtullahi fi suxtil walidayn aw kama qaal yonent nee na yàlla nee na dëxëñ naa sama ngërëm maanaam dugal naa sama ngërëm ci ngërëmu waajur bu bégee rek ma bég dugal naa sama mer ci meram boo ko merloo rek ma mere la meru yàlla ñu xam ko du meru nit dafay am ay sanction yuy dal ci sa kaw waaye mer lañ koy mën a tuddee bu dul woon ak gàttal gi ñu indi histoire yu bare ci jamono yonent ay saxaaba yoo xam ne yonent moo leen seedeel ne ñu baax lañu ci julli ci jaamu yàlla ci dem jihaad yonent musul wóote lu ñu tardé ñu dem ba sukkuraat am jafe-jafe benn jafe-jafe mooy parce que digganteem ak waajuram neexul yonent de sallallahu ba yonent loolu jaaxal ko ne kii warul mën a am jafe-jafe ci sukkuraat parce que kenn mënu ko ci diini ji te kenn mënu ko ci jihaad ji foog ngeen wëral ma lu xew biñ laajee yaay ji ne moom kay nañ ko baal kii moom bëgg ko sax gis yow mal xiyaam nee na ndax yu bon yi mu ko doon def rek bu demee ci yonent baax waaye bu demee ci yaayam maara day taal yonent moo lewaayu ba yaay ji jéggal ko sukkuraat ga woyof bu dul woon ak loolu du jàll c'est-à-dire kon yooyu ay leçon la yoo xam ne li tax yonent di ko jàngale du ay caaxaan de ñu bàyyi ci xel waaw ñu bàyyi ci xel kenn waxul way jur yi toujours dañuy mët déedéet ay nit lañu dañu mëta di xamoo lool am doom ak mët jotewuñ dara nit dana am doom ji gën koo mën waaw parce que jur doom moom jur doom rek la mën nga gis ku gàtt xel am doom nit ku gudd xel am doom responsable am doom irresponsable am doom moom coobare yàlla la moo koy may ku ko neex waaye mën na ngaa jaaree ci koo xam ne amaan na xëy na jàpp nga ne am na ay manquement mais ormal la yàlla wax ormalal rek yow ormal lañ la laaj même bu nekkul ci dëgg ormalal rek nga masla ak moom dafa ak moom ndànk ngir lan mooy sa sababu ñëw ci àddina sa existence ci moom la ko yàlla jaarale nga ormalee ko loolu au moins di rafetal sa kem kàttan sa diggante ak moom te boo wéetee di ko ñaanal yàlla waaw rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira boo yéetee ne ko yàlla nga ma leen yërëmal parce que léeg-léeg mën na laa jox ñoo xam ne ñoo gën a wex kaan yi te amaan na la ñuy kaas sax du dara waaw mais ñaanal ko yàlla dindi ko ci loolu waaye nag doo defanteeg moom loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax xam ne léegi-léegi fuggu jeunesse day am
rupture day am ci diggante mag ñi ak ndaw ñi, surtout booy jël âge, xel mi commencé mët nga commencé am yooyu gis, commencé mënal sa bopp yu bare, way jur wi di màggat di gën a naqari deret, di bëgg a toppatoo ay détails, mën naa am sax mu lakkal la 8 léegi-léeg, waaye loolu yëpp dara yow defal ndànk nga ormal rek ngir lan sa sababu ñëw la ci kaw suuf. yooyu tamit dafa bokk ay principe li ci diine ñu bàyyi ci xel bu baax. moo tax barki démb bi ma déggee mbokk mi di wax ne sa sëriñ moo ëpp doole sa waajur, maanaam topp sa sëriñ moo ëpp doole nga topp sa waajur. waaw ma ne ko xanaa doone ma sëriñu marchandisum chinois mu bees mii la de ni ko xaaj ma si la di waxee marchandisum chinois mu bees mu ne sëriñ si marchandisum chinois mu bees rax na ci. waaw lu bees lii de ku mu tax nga ba say waajur di nga torox àddina torox àllaaxira. yow koo xam ne gënu la sax jub waaye nga ne da nga wuuteeg moom politique nga ne ko yow nga topp ma sax moo ëpp doole nga topp sa waajur, waxuma la ngay topp ab politicien. loolu nit mës na ko dégg yow. topp leen seen waajur yi te góorgóorlu ci te jaamu yàlla. maata tariqu uli nuha wa qad iddaaha fajirun an fajirin. mag ñu lu bare li ñu tegoon nee na gaa yi raaf nañ ko. waaw nee na ñu jubul ñëw di ko donnante di exploiter mag ñooñu ci seen tur te fekk dara yi njub raxu ci. waaw loolu nag yow boo ko nangoo ngir ka ne man am naa fenn fu ma féete ci politique te féete woo fa, lan mooy sëriñ ak féete ak sa taalibe politique mu féete fa la nga féete fa. surtout sëriñ boo xam ne yow boo ko toppee ci politicien la la jëme. koo xam ne ci politicien la la jëme, sëriñ baa nga far ci politicien sàngam, taalibe bi far ci politicien sàngam, politicien wu taalibe ba gañe politicien wu sëriñ bi mu ne ko da ngay dagg sama tarixa, da ngay dagg ci tarixa bi. sëriñ sa tarixa bi yomb na de yow, dañ koy bàyyi leen parti yi rek mu jeex, ngeen nekk ci leneen moo gën. ñu góorgóorlu waat te jaamu ji yàlla. fii àddina bi tollu axiru zaman bii ñu nekk, wallahi ku ci góorgóorluwul topp ñenn ñi ñu lay fawe naan la maa war a gën sa sëriñ sa waajur ci yow nga ba say waajur topp ko, di nga torox àddina toxo àllaxira. bu doon sax ku lay omat au moins di la gindi ci sa wàllu yàlla, waaye koo xam ne biir ne le ne dara taxul mu wax ko lu dul wuute ngeen ci gisiinu àddina. te sax nag gis nga sëriñ dëgg boo àndee moom boo wuute woon ak say waajur da ngay mujj jubóog ñoom. bu dee mi ngi lay wax li yàlla wax laa wax de du leen tàqale mukk. boo doon ñaawal dana fexe ba nga rafetal te dana fexe ba waajur ya danañ xam ne diggante bi nga àndeek moom ak bi nga àndul ak moom xam nañ ne moom tey la leen gën a fonk ka dem. su loolu amul rek àndoog waaja ab tappalekat nga àndal mu lay fawe. ko defee yooyu ñu góorgóorlu ci bu baax ñaan yàlla mu defal ñu nawetu barke.